asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu juróom benn fan ci Shaabaan muy weeru baraxlu di juróom ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom benn fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy teetare watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bés bi yow sama boroom yàlla nag ma leeralal sama dënn yàlla na nga ma jàppandalal samay mbir rabbi israh li sadri wa yassir li amri rabbi israh li sadri wa yassir li amri xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu wu kenn ci yéen génnee këram jëm ca jàkka ja benn tànkam dañu ko ci bindal tuyaaba beneen tànk ba ñu ko ciy faral ay ñaawteef xadiis bi ahmad nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min xiini yaxruju axadukum min manzilihi ila masjidi fa rijlun tuktabu xasana wal uxra tamxu sayya rawaahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h15 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom tisbaar 13h48 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett timis 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent gee 20h25 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili di soo 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin